هب للمرامي يا وهاب دون عنان ولتكفني بالرسول الله كل بلاء. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi boo leen déggee loolu rek xam ni bisu diine bisu lislaam bisu xasida moo ñëwaat kañ lay am incha allahu rabbi le 28 juin ñu koy màggal ñaari rakka yi Cheikh Al Khadim Serigne Touba julli woon ci Tiwaawan fii ci kër maam Cheikh Marouba Gueye ci ndigalal xalifa bi nag Serigne Moustapha Gueye ànd ak njabootuk maam Cheikh Marouba Gueye ak rakkam yépp fas yéene koo màggal incha allah le 28 juin fii ci barab bi ko Serigne Touba julli woon kon nag mbokki jullit yi mbokki taalu bi soññe baa ngi noonu kon ñu jox Baye Mamadou Gueye rek mu wax ci kàddu kër gi. asalaamaaleykum ñu ngi tudd yàlla buur bi tabaraka wa taala di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di wax ci turu xalifa bi waaye di ci jiital sëñ Muntaxa xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg lool ca wér ak mbokkam yu baax yi mbokkal diine ji ñu ciy tudd sëñ si Babacar Si Mansour waaye nag di ci boole Cheikh Sëñ Touba yëpp di ko yëgal nag autorités yi di ko liggéey le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am waaye di ko yëgal gouverneur de la région ak le préfet Mamadou Gueye ak responsable yi nga xam ne ñu ngi fii ci Tivaouane tey def politique ak ñi nga xam ne tam ñoo fi nekk ci ay taalibe tey liggéey di yëngu ci réew mi di yëngu tam ci gox bi ci commune bi ak département bi dans la région ci biir loolu sëñ Moustapha mi ngi ciy woo ñëpp ndax le 3 juin 1903 sëñ Touba moo fi jaar julli joxe ndigal ni fii day julli naa fi nan ko defar boobu nag ci la ñuy barkeelu di def ñaari rakkay farata yi nga xamee dañ koy julli suba fii ci kër Cheikh Marouba mu toog ni ak njaboot gi ñu woo ci ñëpp woo nañ ñu nekk ci biir réew mi nekk ci bitim réew mi leen di jégal ñaar rakk yooyu nga xamee ni moom la ñuy def ren le 28 juin tudde ko nag soxna Faatja mu Xaadimu Rasuul soxna Faatja mu Xaadimu Rasuul nag li tax ñu tudde ko bis bi mooy taawu Xaadimu Rasuul Cheikh Marouba tudde ko taaw muy soxna Faati Binte Gueye ñu tudde ko soxna Faatja cër boobu ko Cheikh Marouba cëral moo tax ñu cëral ko ñaari rakk yi fi seen Touba jural di woy juram di wax ci turu Mari Jaata Gueye ak Adja Soxna Koura Gueye ñii sunuy mag ñoo ngi woo ñëpp mbokki Cheikh Marouba famille am deretam ku ci bokk am di jàmm dëkkandoo ak taalibeek ñëpp ñoo ngi woo ñëpp ci bis bi. programme bi nag nii la tëddee. li ñu ko baaxoo defee rek bu ñu xëyee 8h ba midi ci njàngum alxuraan mi la ñuy nekk ki koy jiite nag mooy oustaz Moustapha Sène ñu ko yàgg a jiite midi ba tisbaar julli tisbaar ñu ko jagleel benn njëriñ maanaam jaween yeeg sekkeen yi moom xam naa moom la ñuy xaar bu ñu noppaloo nag ba tàkkusaan bu ñu jullee ba tàkkusaan ba pare rek 5h ñu jublu ci cérémonie officielle bi maanaam ba timis bu timisee ñu julli timis dallu ba 9h ci guddi ñu tàmbali jàng yi ak xaside yi ñu ngi woo nag kuréel luy xaside yëpp ak ñuy jàng xaside yëpp ci bis bi ci guddi gi ñu ngi jeexale nag bis bi ci waxtu wi fi sëñ bi jullee woon mooy fajar ci la ñuy jeexale ñaari rakka yi julli ko ñun ñëpp daal di ñaanalante incha allah. salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin xayri xalqilaahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain rabbana taqabbal minna innaka anta as-samiul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab barke yonent bi barke Cheikhul Khadim barke maam Cheikh Marouba Gueye lii ñu tàmbali nii te yàgg koo def yàlla nañ ci dëgg bismillahir rahmanir rahim àggali ko alhamdulillah